Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. Alhamdoulilah TV tey nag waxtaan bi ñu nar a sekk ak sëñ Babacar dañuy daal di waxtaan lu jëm ci wàllum rab wàllum seet wàllum am doom ak problème bi nga xam ne moo ak problème bi nga xamante ne moo tënk waa Israël ak waa Palestine dinañ wax tamit ci wàllum feebaru infection yi nga xam ne ñoo sonal góor jigéen ñi donc sëñ Babacar nuyu nañ ñu bàyyi la ñu nuyu te internet yi ñu jublu ci waxtaan bi. A'uuzu billahi samil alim mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala muhammadin nabil ummi wala alihi wa sahbihi wa sallim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli allahumma inni as'aluka huda wa tuqa wal xafarinna di leen nuyu di leen wax ahlan wa sahlan. tey nag bëggoon nañu ci wax ci wàllum rab pour nga wax ni lan mooy rab. waaw rab moom mbindeef la boo xam ne mën naa ànd ak doomu aadama jege ko di ko yàqal ni nit ki di xamee ne rab mu ngi ànd ak moom wala rab daf ko topp bokk na ci ay màndargaam su fekkee ne doomu aadama bi day def suy dox mel ni dafa am koo xam ne dafa toll sori di ko woo am day dégg turam su gersoo du gis dara wala suy dox mel ni koo xam ne jamono bu nekk ñoo ngi koy woo di jaar ci turam loolu signe la boo xam ne bu nit ki di jànkuwanteeloo na xam rab mu ngi ko topp. su fekkee itam day dox mel ni dafay dégg ay jooyu liir wala sax mën na bañ a dox mën na toog fenn mel ni dafay dégg ay jooyu liir yu jooy te fa mu nekk amul liir amul dara rab dana koy def loolu ak caay-caayam la. wala suy dox mel ni dafa am lu nekk ci kawam tiim ko niir mel na am niir bu ko tiim nii mel dañ ko mbaaral muy sentir ne am na lu ko topp loolu itam màndarga la buy wane ne rab muy ànd ak nit ki. wala suy dox picc yi di ko topp picc gis ñoo xamante ne rab dafa leen def noonu nga xam day mel ni comme ay baaxuñ da leen topp fu ñu dem rek dañuy gis mu leen di topp loolu rab moo koy def. wala su fekkee ne nit kaa ngi dox day jégg si àgg rek mel dafa tàqal ko xelam mel dafa gëlëm nga xam ne lu gën a bari ngël maane da koy dal muy gëlëm loolu rab daf koy def. wala su fekkee ne mu ngi dox jamono bu nekk day gis ne day am koo xam ne ni day jàkkaarloo moom wala mel ni day gis deret waaw mel ni day gis deret mel ni day jëg saag mel ni dañ ko wan deret ci kanamam yaa ngi dégg wax ji yooyu yëpp bu fekkee mu ngi am nga xam ne loolu rab mu ngi ko topp. bëggoon nañ xam tam wàllum seet lan mooy seet ak ban njëriñ la am tamit ci nit. waa seet moom nit ki buy faju dana aajoo mu seet xam lan moo ko dal su dee ci mbiru àddunaam mu jafe ndax nit ki bu ko yàlla bindee ba noppi bind ko ngir sonal ko defee bu fekkee jafe-jafe yi nga am rek li waral jafe-jafe yi nit ki mën na am cat moo nekk ci moom bu ko defee di waral ci moom lu mu dugg rek gàllankoor nekk ci wala cat nekk ci moom ba lu mu yaakaar mu tas wala cat nekk ci moom ba lu mu tàmbale du àgg wala cat nekk ci moom ba lu mu dugg rek loolu yàqu benn wala rab nekk ci moom comme ni ma wax sànq ci ginnaaw wala ñu liggéey ko nga xam ne buñ liggéeyee nit ki lu mel ni alalam mën na yàqu wala mu am ñàkk wér ci yaramam wala kër gi nga xam ne liggéey dafa nekk chaque fois ni nga xamee ne kër gi liggéey dafa nekk mooy heure boo fa yoree mala day dee maanaam boo fa yoree xar wala bëy wala ginaar loo fa yor rek day dee loolu dina wane ne kër gi liggéey dafay nekk. wala maanaam dëmm jàpp nit ki
loolu yëpp seet moo koy mën a génne. bu ko defee fu mu dem ba timis jot rek feebar di koy dugg mu fanaanoo feebar bu xëyee nag day daal di wér waaye fu mu demee ba timis jot rek day mel dañ ko ne sarax feebar moom yaram buy tàng dugg ko wala yax yu metti wala bopp bi metti yaa ngi dee wax ji wala maanaam du am jàmm daal fu timis xësee jot rek fekk boobu ñoom heure boobu lañ lay sonal ba bët seet nag defee yooyu yëpp seet moo mën a wan ne nit ki lii moo ko dal waaw. ñu gis tam ay nit yoo xam dañuy sëy ay ati at duñu am doom yan leeral nga ciy andi ci ñi nga xamante ne bëgg nañoo am doom ak wàllum doom daal nga xam ne yàlla moo koy joxe. waaw ñuy sëy te amuñu doom sabab yi dafa bëri lool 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 ndax sëy góor ak jigéen ñoo koy def góor ak jigéen ñooy sëy bu ko defee góor ak jigéen bu ñu sëyee bëri na loo xam ne bu dalee jigéen du am doom bëri na loo xam ne bu dalee góor du am doom lu mel ni fibrome bu dalee jigéen du am doom lu mel ni kyste ovarienne bu dalee jigéen du am doom lu mel ni infection kazalika infection sax bëri na ñoo xam ne buñ ko amee suñu ëmbee rek day yàqu bu dee ci góor ñi lu mel ni varicocèle day yàq ndoxu góor lu mel ni azoospermie lu mel ni oligospermie lu mel ni hémorroïde bu yàgg infection yooyu yëpp dafay téye nit ki ba du mën a am doom bu ko defee mooy waral couple yu bari di sëy duñu am doom bu ko defee ñun loolu yëpp dinañ mën a xam ne kii lii moo ko dal bu ko defee jox ko garab loolu daal dañ incha allah. ci infection bi la ñuy des ba tey gis nañ ne góor jigéen ñi sonal na leen trop la yan gàllankoor la mën a àndi ci seen biir dund. ak góor jigéen moom boo xoolee xeetu infection yi bu tasaaroo ci àdduna bi wala Sénégal ñoom ñoo ko gën a def bañ ko sax li gën a bëri ci Sénégal ñi am VIH muy sida ñoom la gën a dal ba tax na moo tax lépp lu yàlla xaraamal ci jullit bi benn day nuire santé maanaam day waral wér dootu fa nekk ñaareel da koy alak bàkkaar bu yàggat day alak nit ki waaye yàlla moom lépp nit ki nekk bu tuubee tuub bu dëggu bañ koo defar mu jéggal ko bu ko defee ña nekk ci loolu fi ne bëri na ñoo xam ne am na nekk nañ ay góor jigéen am ay jabar di sëy bu ko defee seen jabar sax mën naa bañ a xam ne ñii loolu lañ bu ko defee dañuy wàll seen jabar infection fi ne jigéen ñu bëree bëri am na du ñu am infection te leen ko wàll seen jëkkër la bu ko defee loolu moo war a faveur ba tasaaroo ci Sénégal di lancer wàll appel sax ci le 23 mai incha allah mobilisation bi nga xam ne waa aar lu ñu bokk nga xam ne képp kuy Sénégal war nga see bokk def appel pour xeex góor jigéen fii ci Sénégal ñuy def appel képp ku yàlla mën loolu itam nga teewee ko ndax loolu farlu ay ni la maanaam kenn ku nekk devoir la ngir nga xeex ko incha allah. waaw li nga laaj ni question la boo xam ne laaj na ma mbootaay ma tontu fi xam nga soo xoolee di nga gis kër goo xam ne borom kër gi dafa amoon jabaru jinne léegi bu mu ko amee moom dina xam ni muy gérer ndax jinne moom képp ku ànd ak moom day def ci pouvoir loolu nekk nit simple da ngay xam yu bëree bëri yoo xam ne ñoom dañ koy bëgg ak dañ koy bañ su defee bu ñu fi nekkee nag dañuy def li jinne ji bëgg ànd ak moom léegi nag bu ñu fi jógee ba ñu jaay kër gi wala ba ñu doon kër gi daal di seetlu ne diw jënd na ko diw boobu ko jëndee daal di transformé kër gi fa xam ne paa bi moom la defoon pour jawaru jinneem dëkkal ko ko nit ki ñëw tey daal di jël foofu tabax ko wala mu daal di koy toj wala mu daal di ko fay jëlee bu ko defee nag léegi jinne ji danaan sama papa dee na léegi man muy sama may njabootam ñu bëgg maa génne si kër gi ñoom du ñu am jàmm bu ko defee ma waral kër yi nga dem fekk guddi maanaam bu ñu tegee ndab mën nañoo togg ceeb ba mu jënd def ceeb tay suur bu ñu xeppee mu nekk suuf kase fekk jinne ko def wala heure bu ñu tegee ñam ci gaz bi mu këpp ko xam nga wala di fàtte nit ñi sax maanaam nit dama mën na jeg saa di dox rek ñu fàdd ko mu daanu wala guddi gi kenn du nelaw day mel dañuy dégg ay bool ci yu kii ay bool yoo xam ne day keseen bu ñu ubbee duñu gis dara wala nga tëj mel ni comme buntu bi day frappé teel boo génnee doo gis dara wala guddi gi mel ni daa xam ne day nekk si kaw terrasse di dëbb fekk na am na jinne joo xam ne mu ci kër gi
dëkk ci kër gi bokk maanaam li da am lu muy laaj joxuñu ko waaw wala am lu ñu ko xañ ci kër gi. leeral yi am na solo donc dañuy jeexale ci problème mu israélo-palestinien bi ñu bëri ñàkk nañu seen bakkan la moo ci sa xalaat si loolu. waaw boo xoolee problème Israël Palestine bi lu yàgg la waaye li am nii nga xam ne dafa dem ba mel ni comme sax day bëgg a feeñ. Ndem sax palestinien ñoo am dëgg waaye boo déggee ma dëgg day bëgg a feeñ mooy ñëpp dañoo ànd fi mu ne même juif yi ci boppam dañoo ànd naxarlu ni israéliens yi di def palestiniens yi ku mel ni président Erdogan mooy président turki def ci taxawaay bu am solo mobiliser moyens yi mu am pour combattre waaye moom kese mënul xeex loolu faw jullit ñëpp jàppale ko pour solution mën a ndax fi ne nii tey ku ci mel ni Sëñ Muntaxa moom itam gis nañ mu naqarlu ko Sëñ Mbay Mansour gis nañ tam mu naqarlu ko ñooñu itam moom noonu lañ naqaree ñun li ñu mën a def li gën a ndaw wala li gën a rëy li ñu mën a def mooy ñu naqarlu ko suñu xol ba pare daal di koy wax suñu làmmiñ nit ñi dégg ko ndax problème la boo xamante ne ñun suñu njiit yi sax lot nañ ci. yi am na solo bu baax donc dañuy daal di la bàyyi nga tàggatoo internet yi rek. waaw li ñuy tàggatoo internet yi di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah jotaay yi ñu am ak yéen gëjoon nañ ko def bu yàgg ndax jot amutoon di leen dégtal chaîne bi di Alhamdulilah TV programme yi ngeen mën koy topp bu defee saa su ne dañu indi ay leer yoo xam dina am njëriñ ci yéen incha allah comme ni ko daan defee ci turu yàlla yi ak ci njëriñu garab njëriñu yu am solo yi dañ koy reprendre ndax temps fan yi ñu génn jot amul woon bu defee di leen wax waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. Alhamdulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.